minutes de temps additionnel mais bii dafa daal di ëpp waar match bi doxoon ci Argentine ak Maroc loolee nga xam ne moom mooy ca Jeux olympiques yooyee di amee ca France nga xamante ni Maroc dafa daal di dugal 1-0 dem ca première mi-temps ba mais bañ dikkee ca deuxième mi-temps ba ca 68e minute ba Argentine dafa égaliser ñu demaat ca beneen moment ba di 51e minute ñooñee nga xam ne mooy Maroc daal di dolli mais ca 68e minute ba Argentine dafa dolli bii mais ca 68e minute ba Argentine égalisé mais sa 118e minute ba kee koy di Medina daal di dugal biwu égalisation ba arbitre bi daal di tas match ba ba mu ko tasee ñu génn ñëpp ci buubu 2 heures de temps soog di indiwaat match bi biñ ko indee ñu rejouer match bi biñ ko rejouer